comme mënatuñoo am kaaraange gu war a mën a teere ñu agressé suñu wayjur yi ñu agressé suñu soxna yi agressé suñu rakk yi ak suñu doom yi di sàcc xale yi di dem di yóbbu di def ay sacrifice humain di dagg seen i cër di tuur seen deret ci loo xamante ni bi wutoo ci lu dul pouvoir àdduna il faut que ñu jóg. jógeen bi mooy lan kenn ku ci nekk ci ñun quartier ba nga dëkk ña fay defi ñaawteef xam ngeen parce que ñunu neen la nag tuxikati cigarette rek kay mayante mego ñunu neen la xamante nañ bu baax a baax a baax a baax ñi fi nekk tey def xam nañ bu ñu bëggee mu dakk rek mu dakk mais tant que bëgguñu mu dakk nii lañ koy paasantee rek bu ñu xëyee dégg ci internet bi waaw diw barab sàngam de def nañ fa ñomme wu rëy barab sàngam def nañ fa nangam yooyu pour lan la mbokkum jullit mii nga xamante ni bii jëf na jëf joo xamante ni bi wax dëgg yàlla jëf ju metti la ndax fekk doomi jàmbur defu la waxu la nga am sa bëgg tax nga jël bakkenam wax dëgg yàlla metti na ki dem metti na ci moom waaye moom dem na waaye moom mi demut te des fi te la ko la mu def ba léegi kenn mënagul a qualifier lu tax mu def ko loolu mooy importance bi dafa am ay circonstances yu tax nit di def bi jiitu mooy saytaane yàlla sama borom dox suñu diggante ak moom ndax moom amul benn doomu aadama boo xamante ni bi sa pexem bopp mën na la musal ci moom suñ borom rek moo ñu mën a musal ci moom kon yàlla ñu sama borom musal ci moom